nga mën a tàllal. tàllal ma sàkk waaw en tout cas mi ngi noonu insécurité bi waaw mu ngi noonu donc comme am na aussi ay agences yi nga xam ne ñoom protéger des personnes et des biens ñoo leen fi tax a jóg aussi donc dañu xool aussi dañu collaborer ak ñoom enseigne pour jéem a éviter un peu sàcc yeeg. waaw ñoom tamit nañu nekk ay professionnels rek xam nga ñoom tamit agent këru agent sécurité yi dañoo mën a jël sama classe gi waaj ñëw rek ne la ancien militaire la bu libéré depuis 1982 ñu ne la kaay gaare parce que boo xoolee grave amoon nañ fi du lu mel noonu daaw jéeg mooy le vieux fay la ki daan gaare ba garder en face CM grave scooter yi moom it noonu lañ ko reyee booy ñëw këdd benn scooter dugg ci biir ñaay mu topp leen booy doo ko brique mu dee ça moo tax ma ne ñoom tamit bu fekkee dañuy recruter aussi dañuy recruter ay professionnels des gens réputés à la matière ba tey buñ la bettoon tey wala ay nit nga xam nag ngay défendre sa bopp. waaw ñoom tamit foofu seen préfet ak seen maire tam dalal na seen xel te nee nañu dinañu ubbi enquête pour jéem a xool ba xam ndax dinañ leen mën a jàpp ak yooyu daal. sàcc yi daal benn groupe lañu sàcc yi nekk Grand xam nañu sàcc yi nekk Patte d'Oie ña nekk Patte d'Oie xam nañu ne dëkk Guédiawaye ña dëkk Guédiawaye xam nañu ne dëkk Parcelles ñoom ñëpp a xamante donc na leen gars yi démantelé le marché vitesse. yàlla baax donc dañuy terminer par wax ci Ada Fass. donc copain Doudou. waaw non Doudou moo fa nekkoon Doudou moo fekkee affaire yi. Doudou tey nag moom yaay nettali. ndax mu waxu Ada Fass moom man banaa ko man. Doudou lan moo xew lan mooy problème bi ak Ada Fass. Ada Fass lan la jotee Jogomaay maam Jogomaay xam ne suñu grand frère la ñu. jërëjëf Mass. soirée bi. ah xëy na dafa man ci li ma gis dafa bëggoon soirée Wally Seck la dafa bëggoon yéeg waaw man pour man dafa bëggoon yéeg quoi te xam nga Wally sooy yéeg artistes yi sax laay wax am nañu yoon bu ñuy yéegee je crois que Ada dafa ñëw ci kanamu scène bi ci kanamu surtout kanamu scène bi mais ci kanamu clients yi fi ñuy toog loge la invité yi quoi fi invité yi toog bëgg a jaaree noonu pour yéeg te invité wuñu te maam Jogomaay moom si ancienne sécurité yi la bokk ci wàllu xam maam Jogomaay magu ono la magu ono la xam ne grand bi sal Ada Fass bi laay boo xamoon bi laay Ada Fass commentaire yi ñi ngay liir am na liiral ñeen ñi xam Jogomaay mbër la woon mbër bi laay nee nañ bu Ada Fass xamoon waa ji punkal mu du dugg ci moom moo ëppoon yow tamit tamit kooku wàll li tax mu li moom la Wally woyoon way wu neex woowu maam Jogomaay yoonu ndaw du gaaw barki borom Tuubaa way woowu xam jogo Wally xam na li tax mu way ko ñoom li tax ñu taf ko ci seen bopp mais instant yooyu Ada dafa bëggoon traversé xëy na dafa bëggoon yéeg te maam Jogo mooy sécurité foofu parti boobu moo ko moom dafa mel ni bi Wally Seck bi ko gars yi fekkee Azalaï hôtel policiers yi ñëw nañu ba taxaw mu ne leen foofu yëpp dëgg la waaye fii man maay patron bi fii ma nekk nii sama kaw seen la fii ay ngeen di yem Ada Fass diggante ma garde corps bi noonu la demee dafa doon traversé ñu téye ko mu insister ba indi fa xeex nag wax dëgg yàlla. maam Jogomaay dóor ko mbëgg. waaw jot nañ dóorante xeex bu neex dóorante. xeex bu neex sax. mais maam Jogo du ragal de. mais Wally ku muus la. fexe na ba yéegal Ada Fass ba di ko dee ba wàccewaat ko. mais bi mu koy di wàccee. da ko doon expliquer Wally seetlu naa boobay 2 fois moo koy seetlu genre yooyu ku tëb rek yéeg si kaw scène bi da ngay ñëw boo nga ñëw mu won la yoon bi ne la gis nga fii la ñuy yéegee su beneen yoonee del yéegee fii mais bi passé dama gis mayul sax Ada Fass fi mu ne ko dafa ne ko nii rek wàccee ko. waaw mais xam nga liñ ci war a jàngee man damaa tuuboon ni bàyyi naa waxi Ada Fass man personnel parce que samedi boobu man daje naa ak moom bi ñu jugee à la TFM man Fadam ak Këccëb ñëw restaurant chez Boucher fekk fa juste Balla Gaye 2 toog foofu quoi di reer affaire yooyu xam naa ñàkkul dañ ko woo ne ko Balla Gaye 2 mu ngi fii bon mu zëmbalee gaam yi xam nga bu fee seen oto déjà c'est pas un comportement respectueux. D'accord. bon bi mu wàññee ko man fa la ma fekk ma taxaw ñëw caxabal ma père xam nga draay waaye père affaire yooyu ma ne ko vraiment booy war nga may niñ jàmm. wallaahi war nga may niñ jàmm booy Ada Fass sonal nga nit ñi après man taal sama oto dem bàyyi fa ñoom
ñoom Boucher et consort mais xam naa nag après ci la dem 5 ci soirée Wally mais xam nga man moom personnellement dootuma wax ay waxam lu tax sëñ bi. non parce que xam nga boobu bu nar a am barke nopp yi dégg moo cay sax dëgg la. il a choisi sa vie te gëm na ni que ni muy dundee c'est sa vie loolu ma ci plein droit donc on le laisse faire soit que dina am tort wala mu am raison en tout cas c'est un très mauvais comportement c'est un très mauvais comportement. mais au lieu ngay bañ a wax ak moom est-ce que gisoo aussi ni tu dois le conseiller. waaw je les conseille wax naa lu ma xam c'est pas la première fois nga may dégg may wax ci kaw Ada Fass xamagul li mu am balaa mu koy xam mu ñàkk ko su ko ñàkkee lay toog na pourtant day amoon naa opportunité am nangam pourtant bi ma ci tollee amoon naa possibilité am nangam ay waaye pourtant bi ma ci tollee ku ne wax na mais vraiment man je ne comprends pas Ada Fass pour dire vrai maintenant ah na jël yoon bi mu bëgg a jël ñun amuñ ci benn problème bokk ñoo ak moom famille dëkk ñu Fass bokkuñ ci staffam dañu doon ay nitu làmb mu nekk xale nekk ci làmb ñu gëm ni waruñu bokk ci ñi koy jay ñu gëm ni waruñu bokk ci ñi koy galvaniser su baaxee ñu ne ko waaw góor su dul noonu ñu ne ko du noonu mais Ada Fass mu ngi dund trop l'enfantillage. l'enfantillage. waaye. maanaam da nga bëgg a wax ni dafa immature. dafa immature. d'accord. je le vois sur son comportement te lu ne jaar na fi. ku ne jaar na fi. ñi ko fonk te ne ci seen ëllëg ñëpp gis nañ ko ñi ci tolloon te fonk ñu ko tey gis nañu tey fan la ñu mujjee te bu nu sañoon moom du bokk ci ñooñee mais malheureusement le gosse est inchangeable kenn mënu ko changer. aywa boobu wax loolu. non loolu laa gis parce que day def ay dégâts yu répétitifs moom su xamul ni que mu ngi màgg ci tur mu ngi màgg ci jëm mu ngi màgg ci nangam bëgg a taxaw ci place bu mu taxawoon avant muy doon le vrai Ada Fass donc problème dafay am ku dem bañ lay fay 60 millions 70 millions naan la mën nga jar 100 millions kooku par man tu dois être un vrai gentleman waaye dem ci ay soirée dafa taxawaalu ay yooyu c'est d'accord mën nga wate la classe solo ko rafet ànd ak sa jabar dem toog seen des cons artiste bi sax mooy bëgg sax yow nga ñëw ci seenam bu fekkee way na la jugal ko dee teral ko bàkku ambiance mu neex nga dem toogaa sa place bu soirée jeexee nga taal sa dem seen mais malheureusement il a choisi sa vie on le respecte parce que nag ak lu mën a am c'est sa vie sa vie nag c'est sa vie moo ko moom lim ci bëgg a choisir les choisir peut-être que demain il aura raison ou tort. alors Doudou yow lan mooy sa xalaat par rapport ak comportement bi nga xam ne moom la Ada Fass yor buur lu mu wax est-ce que loolu ngay soutenir ni kii dafa yor comportement xale ak yooyu noonu daal wala yow am na beneen gis-gis bi nga am. waaw comportement xale bi moom des na ba tey waaw lii muy def nii moom ku mature moom du ko def waaw Ada mënuñu toog at chaque jour Ada rek ngay dégg chaque jour Ada te doo dégg Ada ci lu positif lu négatif rek Ada day xeex ak Ada moo dem làmb ja ñu aj kook Ada te Ada moom kese nekk fi mbër li nit ñi di wax nag mas kenn ku la bëgg jar naa daw ba dee te Ada Fass dañ koo yaakaar waaye ñi ngi commencé perte confiance ci Ada. confiance. waaw. c'est très grave ce que tu dis.
non parce que du moom rekk fay mbër bari na ndaw yu fay yeewoo ci ay mbër mais yàlla jagleelu leen li mu jagleel aada waaw loolu kon jarul foog xoolal li Fass di rëy ñaata 1000 personnes yàlla ne yow yaa seede yàlla yow la gaa yi di gën a ràññee yow la gaa yi gën a bëgg ci xale yi nga mujjee juddandool parce que loolu jar naa daw ba dee dafa mel ni as koñ professionnel génn fa ci benn kër aada dafa war a xoolaat boppam amul kuy neexal Ada Fass gisuma ku koy neexal jamono ji non loo koy neexal te aada da nga koy wax dafa mel ni boo taxawee ak moom di ko wax ni day mel ni wax bi day dugg fii génnee fee maanaam du la dégg te aada làmb ko bëgg moom même moom bu bëggatul làmb moom làmb moo am cër ci moom na bañ a xool moom ñi mu bëgg tey xool ñi ko bëgg ndax lii muy def defe naa ni gisuma ku mu neex dem ba ay boîte di xeex yooyu ñàkk personnalité la pour dire vrai. ragaluma lu may wax de Mass ñàkk personnalité la Mass boîte boo fa demee da nga war a xool li nga sañse ndax moo dàkk li Mass sañse wala li buur sañse tey maa war a maye xaalis bi nga xamante ne ñi doon maye ñëpp tey li may baatere duñ ko baatere mais loolu lañ fay jaante mais du ay xeex erreur la rek xëy na non suba dañuy yow nag ma jigéen seytaan non Mass mii nag maa nag yow ku foo nga yow ma jigéen yow ñaata scandale Ada Fass nga di dégg ñaata scandale Ada Fass ngay dégg waaye erreur day am suñ bopp ah kon lépp erreur la ah man du ma confirmer nga may indil problème de naa wa erreur la rek en franc na góorgóorlu waat waaw na bàyyi xel ni moom am na ci association bu mu bokk su ma nee association mooy am na niveau bu mu yegg tey foo xamante ni waruñu ko dégg ci lu négatif ci lu positif rek lañ ko war a mën a dégg léegi jamono ji mais aada ci luñ koy dégg dara neexul sénégalais yi dara en tout cas man de dama yaakaar ne waru leen tàyyi ci wax parce que comme sëñ bu yaa may dégg maa ngi dégg bu waaw baax dama cee man ñëw kat damaa tiit ndax man kat damaa xam ni ma jigéen sëgam yaa wax lii ne Ada Fass xale la nañ ko baal boobu waxuma xale la nañ ko bàlle dama ne rek pour ngeen bu leen tàyyi ci di nga conseillé loolu laa wax jërëjëf ma jigéen yàlla dégg na la yaa yàq sama wax de waxuma yow yaa wax waaw ba tey baax na léegi moom Ada Fass sama kay defal jàmm erreur la rek day am man sax damay def erreur ñëpp dañuy def erreur mais waru leen taay di wax parce que nit mooy def erreur aussi ah waaw en un moment forcément li ngeen di wax dina ko comprendre man jëloo ma au sérieux waaye yàlla xam na ni sama dëgg laa nekk. ah mais waxuma dara de damay dëgg la rek xanaa du yéen daal waaye man de pare naa ci man kay man pare naa ci nag moom laa bëggul supporter moom laa bëggul dégg nag dañuy lan wax may pare naa ci dañuy wax dañuy wax ba amee xol bu metti wala ñu daanu crise cardiaque sëñ bi man su ma nekkoon ci erreur da nga benn yoon ñaari yoon da nga waaye bàyyi man ma ci booy bi damaa wax sax ba mu jigi dama ne man est-ce que man ñàkk ma fay tax man ah kon yàgg booy ngaa wax bi damaa wax ba finalement nag wax dëgg yàlla